kontaan si li nga ma laaj ndax woy wi dama cee jooy dama cee jooy toroxlu boo gisee woy xam ne dama jooy yaay noo ko defee woon dama jooy téy sama dënd bi naan ko nii di ko kii loo wax defal ñu xool dama ne dama jooy daal kontaan si li nga ma laaj ndax woy wi dama cee jooy toroxlu boo gisee woy xam ne dama jooy yaay noo ko defee woon dama jooy téy sama dënd bi naan ko nii di ko kii loo wax defal ñu xool dama ne dama jooy daal dama jooy. Yàlla jox lay loxo mënoo dara ci corona yàlla jox la doole mënoo dara ci corona ana borom doole yi fi nekkoon ngeen xam ne yàlla borom doom ñi waaw. Sama dënd bi naan ko nii di ko kii loo wax defal ñu xool dama ne dama jooy daal dama jooy kontaan si li nga ma laaj ndax woy wi dama cee jooy toroxlu boo gisee woy xam ne dama jooy yaay noo ko defee woon dama jooy téy sama dënd bi naan ko nii di ko kii loo wax defal ñu xool dama ne dama jooy daal dama jooy kontaan si li nga ma laaj ndax woy wi dama cee jooy toroxlu boo gisee woy xam ne dama jooy yaay noo ko defee woon dama jooy téy sama dënd bi naan ko nii di ko kii loo wax defal ñu xool dama ne dama jooy daal dama jooy. Kontaan si li nga ma laaj ndax woy wi dama cee jooy toroxlu boo gisee woy xam ne dama jooy yaay noo ko defee woon dama jooy téy sama dënd bi naan ko nii di ko kii loo wax defal ñu xool dama ne dama jooy daal dama jooy dama jooy téy sama dënd bi naan ko nii di ko kii loo wax defal ñu xool dama ne dama jooy daal dama jooy dama jooy daal dama jooy xam nga dama jooy dañoo toll ci jamono joo xam dañu war a toroxlu jooy xam nga dama jooy dañoo toll ci jamono joo xam dañu war a toroxlu jooy woy wi ay maquillage faju ko déedéet kontaan si li nga ma laaj ndax woy wi dama cee jooy toroxlu boo gisee woy xam ne dama jooy yaay noo ko defee woon dama jooy téy sama dënd bi naan ko nii di ko kii loo wax defal ñu xool dama ne kontaan si li nga ma laaj ndax woy wi dama cee jooy toroxlu boo gisee woy xam ne dama jooy yaay noo ko defee woon dama jooy téy sama dënd bi naan ko nii di ko kii loo wax defal ñu xool dama ne dama jooy daal dama jooy kontaan si li nga ma laaj ndax woy wi dama cee jooy toroxlu boo gisee woy xam ne dama jooy yaay noo ko defee woon dama jooy téy sama dënd bi naan ko nii di ko kii loo wax defal ñu xool dama ne dama jooy daal dama jooy xam nga dama jooy dañoo toll ci jamono joo xam dañu war a toroxlu jooy woy wi ay maquillage faju ko déedéet boo gisee woy xam ne dama jooy yaay noo ko defee woon dama jooy téy sama dënd bi naan ko nii di ko kii loo wax defal ñu xool dama ne dama jooy daal dama jooy.